Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo am yéena dellu si ak yéen ci talaatay maam Cheikh Ibra bi jële leen ci Sëriñ Basiru Mbàkke ci mbindum Minal Baaxul Xadiim mu wax ne maa ngi fàttaliku Cheikh Ibrahima Fall sëf yu bare yamu daan yanu di ko indi Mbàkke ci Maam Moor Jaara ngir jokk mbokk ngir wuutu Sëriñ Tuubaa ci moom. maa ngi fàttaliku Cheikh Ibrahima Fall sëf yu bare yamu daan yanu di ko indi ci Maam Moor Jaara ngir jokk mbokk ngir wuutu Sëriñ Tuubaa ci moom. mbind bi nag toxalee nañ ko ci Minal Baaxul Xadiim téereb Sëriñ Basiru Mbàkke saa borom dolli ko ay may ak i ngëneel ak i tawféex moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëfe Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibra.